ñu ngi leen di nuyu yéen ñi di seetaan seen mbokk Diadine Abdallah di leen dalal ci seen vidéo bu bees tey nag ku dégg fii ma tàmbalee xam ni mbégte ak kontante bi ma am ci équipe bu Solution TV moo ko waral di nuyu Sanjoogu Soyebu ak sunu star maanaam Biddéew Baye Assane Mesere waaye nag Baye Assane bàyyil je m'en fous bi ngir yàlla su ko defee mbokk yi tey ci lu gàtt rek ma bëgg ñu def jàngat bu ndaw ci kàddu yu waa jooju def ay rasta yu am lu weex ci kanam yëkkati teg ko ci kaw mu sell mi mu doon ay kàddu yu méngoowul dara ak tur bi waa jooju di wuyoo waaye nag ndax cër bi ñu leen ameel yéen ñii di seetaan duñu ko defee ni sama gaay yi def tey di may waa jooju fu mu sottee ay neeferem ci kaw président Ousmane Sonko mu sell mi moo tax ci ku mel ni borom rasta yooyu ak képp ku mel ni moom dama jàpp ni waruñu leen topp ak tontu waaye war nañoo ŋàññi bépp site wala chaîne buy jàllale seeni kàddu yu ñaaw sama maam daan na ma wax naan bul di jottali wax ju ñaaw ndax ki wax waxul ki jottali moo wax beneen bi ci topp nag di diggante kii di Pape Djibril Fall mi nga xam ni ab ndaw jàpp na ko ci ruq di ko laaj fa mu féetee Sanjoogu def ci ay njàngat teg ci laaj ñuy faral di teey ci lu ni mel ndax communication politique fu nekk lay jaare naka jekk kii di Pape Djibril Fall kenn xamul fu mu ko war a xaar moo tax ñu koy laaj saa su ne fu mu jëm Pape Djibril Fall mel ni ku fekk tali bu am ñaari yoon dem wala dikk moom mu ne day yéeg jëm fu kenn xamul Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko ba sax méngale ko ak kuréel bi ne ñoom ñooy ñetteeli yoon Cheikh Bara ni woon loolu mooy indi réeroo ak yàqute Pape Djibril Fall nag ni politicien bu nekk rek nee na peuple bii la fi nekkal waaye nag mu mel ni fi peuple bi jaar moom bëggu faa jaar ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñii di seetaan di leen ñaan ngeen di wéy di aimer ak i partager chaîne bi ngir yokk doole di leen dig daje ci beneen vidéo bu soobee yàlla sunu borom